King B. Challenge. Primo got the juice. Safar gi jotna xewal yaangi taxante mem rew ñu barkelu nek ci war ya bay faali xare ba tard ke ligelu tard ndu mbekte mi yokku ci karya rafahani ila al jinan ilahi bika wala ilaha illa allah qadim rasulullah dem delu ci bamba ci mun wonu señ bi tam ibra ci gën ci la ilaha illa allah lañu tek bu de kenal yalla ya ci mun bamba ya ñu Sadanu tike ubina ya nuteral Oh ya nuteral Mambamba ya nuteral Khasnayn basobu tike jina ya nuteral That's why I said the director.